jërë ngeen jëf Doudou Wade mi ñu woolu ca police tey moom la journal L'Observateur xëy di gunge yéenekaay bi mi ngi ñuy xibaar ci xëtamu njëkk ne ki fi ne woon jamono président groupe parlementaire libéral di Doudou Wade waa sûreté urbaine convoqué nañu ko tey li waral convoqué gi L'Observateur ne nañu mooy ay kàddu ñu ne da ko yëkkati keroog ca télévision Futurs Médias ba ñu ko invité ci émission bii di faram-fàcce ba muy méngale Sénégal akub avion A337 bu ñu jox ab dawalkatu Jakarta ngir mu dawal ko ñoo ngi waxit ne ba muy wax bay joxe ay exemple dafa wax ne danañu toll foo xam ne ay nit ñooy jaare ci coup d'état wala ci armée ngir sauver ab république fa mu waxee wax je di ci émission faram-fàcce Papa Ngagne Ndiaye mi borom émission bi moom it L'Observateur mi ngi ñuy xibaar ne waa sûreté urbaine convoqué nañu ko Source A di dëggal xibaar bi ci xëtamu njëkk muy Papa Ngagne Ndiaye mi ñu convoqué tey jii ci suba ca sûreté urbaine bu dee lu jëm ci mbiri Doudou Wade Libération mi ngi ñuy xamal ne procureur bi moo ci autosaisiru ba saisir waa sûreté urbaine ngirub enquête ci kàdduy Doudou Wade yi Babacar Ngom borom Sedima yéenekaay yu bari ñu xëy ndool xëy nañu duñu xamal ne teg na ci suuf waxi coowal suufas ndengleer yi bokk ci ñoom Walf Quotidien mi ñu xamal ne ci communiqué bu mu def ca la ko xamle 80 hectares yu suuf yu indi woon coow akuk réeroo bàyyi na ko moom Babacar Ngom ba delloo suuf si état bu Sénégal donte suuf la soo xam ne leeral na ne ba mu koy am dafa jaar ci yoon ngir mën ko am fépp fu mu waroon a jaar fa la jaar waaye jàmm akuk dal ci réew mi moo ko gënal lépp moo tax mu yëkkatiwaat 80 hectares yooyu delloo ko état bu Sénégal point actu di ñu wax ne leeral na ci communiqué bi ne dogal bi mu jël jëm ci bàyyi waxi suufas ndengleer li moo ko jël ci coobarey boppam da koo def volontairement journal L'Info nañu 80 hectares yi ñu ko joxoon ca ndengleer moom Babacar Ngom te mu juróon coow delloo na ko état bu Sénégal li tax nee na mooy bëgg jàmm waaye it ngir doxal responsabilité ak dépassement journal L'Info mi ngi ñuy fàttali li indi woon coowal suufas ndengleer li mu di commune bu Sindiam moo joxoon Sedima lu toll ci 300 hectares ci suuf sa am ca 80 hectares yoo xamante ne ji ca village bu ndengleer ca la nekk waa ndengleer am ñu jugoon taxaw ne seen suuf si kenn du leen ko xañ du ñu nangu ñu koy joxe mu indi woon coow loolee Babacar Ngom fay na ko Le Quotidien bi ne na Babacar Ngom tëj na tooli ndengleer li coow li jeex na ginnaaw lu ëpp fukki at journal Enquête xëy di waxtaane déplacement yu président de la république ak yu premier ministre ba duñu xamal ne président de la république Bassirou Diomaye Faye mu nga jëm ci sud-est bu Sénégal juróomi fan ba juróom-ñeenti fan ci weeru février ci jamono jooju premier ministre moom it ma nga jëm ci centre bu Sénégal juróom-ñaari fan ak juróom-ñetti fan ci weeru février yéenekaay bi bind na ñoom ñaari kilifa yi ku ci nekk akub tournem Sud Quotidien xëy di waxtaane conférence de presse bu gouvernement bu Sénégal doon amal démb ak la ca tukkee Soleil national ne ko fa la ñu xamee ne am na lu toll ci 130 milliards ñu yëkkati ngir dugal ko ci wàllu mbay mi Libération nañu fa la ñu xamee ne entraîneur équipe nationale bu Sénégal di Pape Thiaw ab contrat am dañu koy yokk ministre bi ñu dénk wàllu tàggat yaram di Soxna Khady Diène Gaye moo ko xamle ne ab salaire am danañu ko xoolaat ndax ku def lu rëy am lu rëy yéenekaay bii di Libération mi ngi ñu xamal ne cagnotte bi ñu tàmbali woon a def ngir di dajaleel Pape Thiaw lu mu fayee xaalis bi ñu ko alamaan ci sanction yu kaaf yi moom Pape Thiaw delloo na xaalis boobee ca njëkk mbirum Aziz Dabala ak Boubacar Gano lise ko moom la xëy di waxtaane ba dañu xamal ne Nabou Leye bokk ci ñu ciy tudd dafay wéy di dis ci kaso bi ne chambre d'accusation bi dafa dëggal ordonnance bi juge d'instruction joxe woon